waaw Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu moo ñu ko doon nettali nee na Seydi Hadji Malick Serigne si dañu def délégation ñëw seet si ko ni ko daal dañoo bëggoon nun Serigne si ñu def coalition xeex ak tubaab yi nee na ci stratégie Seydi Hadji Malick ak xam jamono mun leen pour lan nuy xeex ak tubaab yi nee na mu ni ko parce que ñoo yàq diine ji mun leen man de am naa ay raison yu tax duma xeex ak ñoom raison bi ci jëkk mooy man yàquñu sama diine xam nga loolu ci la maandu teyam nee na raison wu ñaareel bi mooy bokk na ci sama principe bala may daaneel sama sàkketi kër mu wóor ma ni bu nit ñi lànkeen duñ ma sàkketle ma man koo sàkketal sama bopp raison wu ñetteel bi mooy yoruma gànnaay yu toll ni yi ñu yor te loolu dégg naa ñu ni mas naa wax ni boroom kurus du xeex ak boroom kënu ngir dégg jamono nee na raison wu ñeenteel bi mooy mu ni bi ci des mooy wóoluwuma sëriñ si mu delluwaat ci li Ibnu Muqaffa waxoon ni bari na ku la ni foo deema dee fa te booy dee muy daw am na ku la naan ñëwal nu songi ab xeex boo demee ba àgg ba jaamaarloo boo geesoo doo ko gis loolu la xamoon mu ne nag raison yii moo ma gàllankoor ba du ma mën a xeex ak tubaab yi yàquñu sama diine yoruma gànnaay yu toll ni di ñu yor bokk na sama principe bala maatal sama sàkkati kër bu nit ñi lànkee bañ ma ko sàkkatle man ko sàkkatal sama bopp raison wu ñeenteel bi mooy wóoluwuma leen yéen ñiy wax ndax bari na ku la ni foo deema dee fa te booy dee muy daw